lii nee na wax bu am njëriñ la. al imaamu Aliyu dafa doon dox ci benn mbedd ci mbeddi Madina fekk ku ñu ne ab docteur la mu ne day faj nit ñi. Aliyu ne ko docteur bi ndax xam nga garab gu mën a faj ay bakkaar mu ne ko waaw waaw. Aliyu ne ko garab googu gan la mu ne ko da ngay dem ca xuru gëm yàlla gas fa reen yéene wutaale fa xobi réccu ak tóor-tóori xam-xam ak meññetum ragal yàlla ak xasum toroxlu boo leen boolee nga sóob leen ci gënnug tuub rukk leen ca da ngay jël nag ndoxum kersa gis ko ca ndax nga mën koo rukk boo leen rukkee nag ba ñu nooy nga fab leen sóob leen ci lu yaakaar jël nag sawaraw ragal yàlla taal ko ca suuf cin la bu ñoree rek nga sotti ko ci kaasub muñ naane ko da ko bëgg wax ne ko boo bëggee yàlla jéggal la dangay yeesal sa gëm ak sa yéene ànd ak réccu fexe ba looy jëf nga xam ko mu tegu ci yoon te ànd ragal yàlla nga boole ca toroxlu woyoflu dellu ci sa borom nag te ànd ak kersa yaakaar it yàlla jéggal la ndax yàlla ab jaamkat lu mu yaakaar ci moom rek ca la koy fekk nga saxoo nag footool di tiit ak a muñ footool di tiit rek ci sa ëllëg tey muñ mu ne ko loolu day mooy garab gi ñuy faje jàngoroy bakkaar Aliyu ko wax nga dëgg de docteur bi yére ko boole mooy garabu bakkaar. mbokki Sénégal mbokki réew mi Serigne Cheikh borom tawfeex leeral moo lëkkaloog borom xam-xam yu mag fas yéene dimbale jaam ñi gindi leen ci lépp luy seeni bëgg-bëgg ma ne képp ku doon jaaxle ci mbiri seet ci jàngaroog ay yëngu-yëngoom dama ne sa jaaxle jeex na tàkk képp ku bëgg lu baax nag mbokk yi bëgg a avancé bëgg loo dugg rek am ca ndam bëgg say mbir yépp di dox di tawféexe déglu ma bu baax ma wax la jëmm ji nga xam ne ku jokkoo ak moom say aajo faju kooku mbokk yi mooy Serigne Cheikh borom tawfeex leeral man ma dippe ko borom jàmm ji ndax ku ma jëflanteel nga am jàmm ma ne mbokk yi fi jamono ji toll nag dafa laaj jàmm di seetlu ci jëmbam ci voyage ak ci liggéeyam seetlu ci buy bëgg a dugg ci ngoro moo xam muy takk soxna wala muy wut borom kër seetlu ci bu dee day lijjanti ay këyit wala mu bëgg a tukki wala ci lépp lu muy dëgmal waaye taseeg seetkat bu ay nag moo jafe moo waral ma yëkkati sama kàddu ne leen Serigne Cheikh borom tawfeex leeral képp ku jëflanteeg moom ci wàllub seet sa xol dana sedd yàlla dogal nag mu am ay secret jaaro yu muy joxe jaaro yoo xam ne ay turu yàlla yu foor lañu ko tëggee képp ku bëgg sa avancement da nga ca wuti bu dee da nga am ci jaaro yi te yëngu ci njënd ak jaay say client danañ la wër saa su nekk di jaaro yoo xam ne boo ko yoree di sentir yokkute mu lay jubaleeg say client di la jubaleeg am di jàmm yi ngay jëflanteel moom Serigne Cheikh borom tawfeex leeral nag bëgg a xeetali jaam ñi tax mu ne képp ko amee jàngoro rek fexeel nga jokkoo ak man ma faj say aaj moo xam muy ndoxum siti wala kurobët wala tànk yu ruux wala sax nga amee feebaru sëy fexeel ba jokkoo ak Serigne Cheikh borom tawfeex leeral mu leeral say mbir teg la ci yoon wu leer nañ ma ne képp ku bëgg a jokkoo ak moom jarul déplacé wu fa nga nekk ngay nekk jël sa téléphone nga mën ko woo ci 78 539 84 90 78 539 84 90 wala nga woo ko ci 76 844 43 44 wala ci 76 844 43 44 ma ne mbokk yi xippi leen seeni bët te tàggoo ki nax ki ko mën laa ki koy jéem te ki ne fàng daa nga ne maa ngi nii nëbbatul ay mbiram